parce que ñëpp. dañu mënta comprendre lan moo tax Ismaïla génn maanaam waroon a seetal boppam nit ñi njort ni daa génn takkal boppam. waaw noo jàngatee sorti Ismaïla Madior Fall. waaw sorti Ismaïla bi de maanaam am na solo. waaye mooy comme li may wax damay bañ ñu topp scandale yeeg coow yi ba fàtte réalisation yi nga xam ne état nga koy def. waaye mbirum Ismaïla mii. maanaam daa bokk ci réalisation état. Ismaïla. waaw. ah bon. waaw. aywa ndax damaa wax ne état moom état Diomaye bii. tey xëy nañ ñu yëg ne maanaam engrais. waaw dañ koo subventionné ba nga xam ne saako am na ci boo xam ne liñ ci teg ëpp na 130 000. bi nga xam ne 16 000 la daan jar léegi 1000 francs lay jar. maanaam nga xam ne baykat yi moom maanaam engrais léegi 1000 francs la leen di dikkee. waaw te loolu wax dëgg yàlla lu am solo loo xam ne mësta am damaa wax ne nangoo ci sàcc si jox baykat yi lañ def. waaw li ñu jël ci sàcc semaine bii rek. moom la ñu roof ci engrais bi baykat yi jot ci. ok yi dama yàgg gëm ne nag maanaam Diomaye ak Sonko ku leen jox nguur maanaam baadoole yi dañ ci yëg seen bopp. loolu nag laa ci gis. ku jubut nag mën ngaa am loola naqari. baa ko yaakaar ku jubut. waaye ku jub te jubal da nga ci am jàmm ndax wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ. moo tax ma xëy ma ne ñaari rëy yi moom Diomaye ci toog. muy renégocier ak reddition des comptes. waaw mooy roi de re Diomaye. waaw roi de renégocier ak reddition des comptes. parce que renégocier nañ. 90 milliards. waaw ci Birame Souleye Diop. renégocier nag mooy loo pertoon ba mu dem. nga xam ne moom loolu moom waroo ci woon a jotaat. dañ maa sooy bu muy damaa jaayab téléphone maanaam ñeenti junni ba dem bañ d'accord. am ku ñëw ne ma sooy bu muy daal ni mu la jaayee téléphone teey nam xel fexee wax a wax ba sooy bi wàññiwaat ci junni andil ma. loolaay renégocier. 90 milliards am nañ ko ci Birame Souleye Diop. boo jëlee Yankhoba Diémé fi infrastructure. waaw renégocier na 30 milliards. boo ñëwee ci affaire njàng mi muy classe yi grâce yi 20 milliards. bokkut ak ñoom sans misel ak yeneen yëpp. loolu boo ko toppee nga boole kook maanaam caution yi gars yi di joxe. da ngay xam ne maanaam wax dëgg yàlla yëf yi am na résultat. waaw ren moo tax renégocier ak reddition de compte ak résultat la Diomaye am. waaw moom la mooy roi des re. waaw. waaw léegi nag Ismaïla. tey nag moom yàlla bu ma wax ba noppi ñëpp ne day fen te fekk fenuma. waaw oui. Ismaïla waaw ci Ismaïla. loolu bëgg a. danaa ci ñëw xam nga dafa wër naan ab rapport épinglé wu ma. waaw rapport épinglé na ko nag. muy bat maa ko yëgal. rapport ICE. waaw. épinglé na. danaa ci ñëw ci li mu ko épinglé lépp. mu ngi fii ma noté. ñëwal. Ismaïla dañuy njëkk a ñëw ci dañ koo topp ci wàllu ger. pour ñu ñëwaat ci actualité bi mu génn. waaw bi mu génnee ni man waaw dañ ma doon ger ma delloo xaalis bi waaye ministre bi ma wuutu ñàkk élégance am moo tax ma may topp. kon moom waruma woon a enquête ci man. muy Ousmane Diagne. ma ne ko loolu dalaa war a wan ne kon Ousmane Diagne bokk na ci ministre yi gën. ndax bu fekkee da ngaa wuutu nit fekk ko mu def ay tojaange nga gis ko ba noppi ne damay am élégance du ma ko boole. kon mooy yow yaa ngi préparé woo sàcc. bu ëllëgee ki lay wutu am élégance ndax loolu la fi ma sonal ne. léegi nag maanaam moom liñ ko jàppe flagrant délit la. te Ismaïla dafa def ay jëf yoo xam ne kenn mënu ko koo baal. yu mel nan parce que nangu na ne ger nañ ko. ni mu demee mooy dafa jël suuf soo xam ne da koo jox benn waay ne ko léegi lii damaa bëgg nga jël suuf si jaay ko te defaral ma ci ab centre électrique boo xam ne dañ ciy xool bracelet électronique bi loolu amee waa ji yóbbu yëf yi kayit bi mu ko waroon a defaral pour suuf si dugg ci turam yeex. waaw Ismaïla yàkkamte ko waa ji ne ko man it mënuma koo tàmbali te kayit gi dugg sama tur ñu xàccoo foofu la dil bi kalaatee. léegi nag waa ji moom ci li Ismaïla nangul boppam ci télé bi. témoin nangu ko waa ji nangu ko mooy yëkkati nañ 50 millions jox ko. jox ko Ismaïla waaw xam nga Ismaïla daa ñëw daal ne delloo naa ko. waaw delloo na ko. daa waroon a wax nit ñi téye naa ko ñaari weer. xaalis ba waaw. téye na ko ñaari weer du ko weddi. moom Ismaïla waaw waa ji enquête nañ leen dig 2 mois téye na ko. waaw ba meroog moom ba xuloo ba yëf yi tàng. lay doog a jëlaat xaalis bi. jox ko nit ne ko dellool ma ko. ok
kuñ ger nga téye ko ñaari weer nag da ngaa waroon a wax jël naa ko waaye nag yoroon naa ko ñaari weer delloowaat ko waaye jox na ma ko ma delloo ko rek dafa gàtt. waaw te surtout lu leer laa lay wax nag la koo téye ñaari weer yàlla. léegi Ismaïla ñëw daal ne waa man ministre de la justice bii mooy fayantoog man loolu du dëgg. ministre de la justice bii fi nekk nit kuñ xam la. waaw yaakaar naa ne bu doon fayantoo rek du tàmbalee ci Ismaïla ndax liñ ko def ci ñaawteef ci justice bi bari na. ndax yàlla da koo def ci liñ mën a xam ndax nit daa dëggu moom neexut a wax waaye liñ ko xamal ci jaar-jaaram. dëggu la te nit moom ñaare boo dëggoo ba noppi nekk ci nguur gu mel ne nguuru Macky Sall moom coono dikkal na la. waaw moo tax dàqee nañ ko fu ne fitnaale nañ ko fu ne parce que dafa dëggu. waaw waaye nag dëggoom googu nag la continuer bi mu ñëwee ci kii bi parce que waa jooju joxoon Ismaïla xaalis bi boo gisee Ismaïla naan Aïssata Sall xam na ci dara bi Ismaïla wàccee Aïssata toog fa daa dem expliquer ko ne ko damaa gañe woon fii ab marché lii la demee woon lii moo ko yàq. Aïssata jógee fa kii nekk fi mu ñëwaat ci moom encore révélé ko ne ko man kat damaa ñëwoon ci moom maanaam def fa lii ak lii ak lii. ministre boo xam ne nag justice la fi bàyyi yaa ngi wër waa Pastef di jàpp yaa ngi wër Facebook di jàpp. suñ la indilee ger gu lool nañ sa biir koy wax dëgg yàlla war ngaa mën a réagir nag bu fekkee boo ko defut ku réglé wut ger ci sa ku réglé wut insiste tegge yoon ci sa biir bureau mënoo ko réglé ci mu penc. moo tax Ismaïla loolu mu wax du dëgg même. du dëgg waaw du dëgg ministre de la justice nekkul da koy enquête ci moom moo def lu ne weng ñu topp. gis nga Sonko. ñi mere sax mënu leen a tëj. bay bàyyi keneen muy tëj ñi ko mere. moom moo mënoon a yor ab état di tëj ña ko mere. jàpp ne loolu ba mu fa jógee bi muy def passation de service da koo joxaale waat Ousmane Diagne waaye loola moom Diomaye nangu na ko. Diomaye am na ñu mere mënu leen a tëj. waaw te tëj nañ fi mbokkam mënu leen a génn. waaw Sonko am na ñu mere te mënu leen a tëj. dégg nga kon Ousmane Diagne mënu ne daa mere nit romb Diomaye romb Sonko di la tëj loolu du dëgg. na ko teg ci suuf. léegi nag kan mooy Ismaïla dama koy jël ci ay kii ndax damay bañ ma gudd. waaw naa baax Ismaïla dafa gëmul état. Ismaïla waaw Madior Fall. waaw li tax gëmul état mooy dama lay wax ñetti yoon yu mu nekk ministre. waaw nekk na ministre de la justice ñaari yoon. waaw nekk ministre affaires étrangères. waaw bi mu njëkkee nekk ministre de la justice ca 2016 yaag yooyu. waaw am na magistrat bu ñëpp xam du ma ko tudd nag. Ismaïla dafa dem réunion APR Tëngéej. ab booy ne ko yow Ismaïla mënoo ñoo jiite fii mënoo ñoo imposer dara parce que ab transhumant nga da nga ñoo fekk suñ parti. waaw Ismaïla mere foofa ñëw ci procureur bi ne ko jàppal ma booy bi. jàppal ma ko. waaw procureur bi ne ko lu mu la wax mu ne ko dafa maa wax ne mënoo maa jiite transhumant nga mu ne ko loolu du ma ci jàpp nit. Ismaïla daa xëy suba. waaw dàq procureur bi. dàq ko. waaw moo nekkoon procureur bu Tëngéej te procureur yi bëri wuñ ñëpp xam nañ li ki may wax. loolu def na ko bi mu fi jógee ñëwaat nekk ministre de la justice. waaw Sonko def grève de la faim mu daan ne Boucandé génnal comme yaa jiite kaso yi nga wax ne Sonko ndékki na ndax nit ñi dañoo tiit. waaw Boucandé ne ko du ma ko wax ndax ndékkiwul mu daan di mer daan dem defal boppam conférence bi daan ne Sonko ndékki na. waaw ndékki na waaye bañ paree xool leen lu ci teg daa dàq Boucandé. waaw. ah bon daa dàq Boucandé. Kolde Boucandé dafa dàq Boucandé xool leen ba mu defee conférence de presse ba ñaata temps lañ ci teg Boucandé daa dem. ñu indi ki dëkkoon Thiès ki dëkk Thiès moo ko fa wóotu. dégg nga parce que daf ko ne génnal wax ne kii ndékki na Boucandé ne ko waxuma ko ndax ndékkiwut. waaw mu daa leen demal boppam waxal ko boppam en tant que ministre de la justice ba noppi xëy teguñ ci dara dafa dàq Boucandé dem leen xool ñaari dat yi rek. ministre de la justice buy lijjanti ndékki. wallaay moo ko def. ok léegi naa ne ku ko romb diw mayonnaise mu ne. léegi ba loolu amee ministre de la mu ñëw ministre affaires étrangères. waaw affaires étrangères am na ku ñuy wax Babou Cissé. foofu mbaa tere bu fa kenn mu tukki. am na ku ñuy wax Babou Cissé. waaw moo nekkoon secrétaire général du ministre. jaar na ci Mankeur Ndiaye ñoom Amadou Ba ku fa yàgg la. waaw ba fa Ismaïla ñëwee bisub alxames la xulóog moom. xuloo waaw ba nu xuloo ñu xëy suba ajjuma mu ne ko dàq naa la te secrétaire général du ministre décret koy dàq décret koy fal. Ismaïla ne ko dàq naa la. xaarut ba décret ba àllarba de ba conseil de ministre bi mu ne ko dàq naa la. ñii kaf mu dem jëli keneen. indi ko ci altine ji passation service fal waa ji. ah bon waa ji toog fa altine talaata ba àllarba décret doog a génn dàq Babou Cissé fal kam fa teg kon Ismaïla gëmut décret gëmut état gëmut dara. te lii ma wax amu ci lu leer laa wax amu ci benn bu mën a wedd. moom lu mu def ba am doole jooju tamit Macky xanaa. amul lenn lu mu ci mën a wedd moom nguuru Macky Sall quand yu amut góol la ku dóor mu dugg. waaw dégg nga. quand yu amut góol la waaw. dóor mu dugg
léegi looloo Ismaïla ak état. waaw Ismaïla ak état nga. waaw dégg nga. waaw léegi Ismaïla dafa wax ne. cuune Ismaïla cuune daa ci ñëw. yow nguur goo xam ne état Sénégal bu tëjee ab prisonnier 1500 lay ñàkk ci moom par jour. waaw 1500 de 1000 francs la woon sax jamono ji lañ ko yokk 1500. waaw prisonnier bu ne 1500 mooy sa dépasse. soo defee kon ci kaso bi weer 4500 la ñàkk ci yow soo fa defee at. ah non boo defee weer kañ kii la 1500. waaw 45000. 45000 laay wax damaa juum. boo defee at muy 450000. nga xam ne kon prisonnier bi dana def ci kaso bi 11 ans doog a lekk 6 millions. waaw waaw Ismaïla na léegi day désengorger kaso yi day néewal kaso yi ndax tëj gi daa bari nangam. léegi daal dem wuti ab bracelet. waaw boo xam ne maanaam 6 millions la benn bracelet jar. 6 millions. waaw benn bracelet ba El Malick fii ne nii Diomaye def na ci kaso bi 1 an. maanaam li état ñàkk ci moom 450 000 la. la état def ci moom ci dépasse. waaw parce que journée 1500 la. waaw El Malick Ndiaye takk na bracelet 1 an. waaw état mi ngi doon def ci moom journée 16000 francs. journée 1 an bi nekk 6 millions journée 16000 léegi yow ki nekk këram nekk ci activité am kooku état di ñàkk ci moom 16000 te ñàkkut 16000 ci kaso bi. waaw loolu léegi Ismaïla ministre buy xalaat ne day jéem a désengorger kaso. waaw maanaam nii la koy defee daal maanaam jël dépasse bi gën a diis teg ko ci kaw état. ok loolu lay def benn kon cuune la xamut dara. ñaareel bi ci des mooy surfacturation nag moo ci teg tànk. Ismaïla. waaw ndax daf ne li tax mu doon defar centre bi. waaw mooy dafa fa mu doon fay luyaas dafa seer. ñu ne ko may mën a ne ko ñaata la mu ne ko 50 millions. dañ doon fay par weer ma ne ak xanaa loolu de kon immeuble or la ne woon kon fu mu war a ne. waaw wala ko àjjana la nekk xanaa. ma daal di contacter ñi may contacter ñu ne administration pénitentiaire ñoo fay nekk. ma laajte ba xam ku fay xëy ma ne ko yéen fu ngeen ne mu ne place de l'indépendance. seen foofu ban immeuble la ñu ne appartement la. appartement ma ne ñu ne ma 3 chambres salon cuisine. waaw. 3 chambres salon 3 chambres salon cuisine. fii ci Dakar 50 millions. billaay ëpp matut 2 millions wala 3 millions bu ñu ko tegee ci yoon. par mois. juróom fukki millions fu mu am ci Sénégal gi appartement. ok juróom fukk mooy loolu mooy surfacturation totale. léegi nag. appartement 50 day waxul dëgg du matu ko. boo laajoon ña fa dëkk tey luyee appartement luyee immeuble mënuñoo fay 10 millions. loolooy dëgg léegi nag. waaw lii ma lay wax bis dina ñëw da ngeen ko teg bët. ah bon waaw. muy la Ismaïla bi muy tabax. waaw bi muy tabax maanaam kii yi nu mu tuddati tribunal yi. waaw mooy 8 éléments yooyu. waaw dafa am benn entreprise bu ñuy wax Ellipse ay tubaab la. waaw am entreprise bu ñuy wax defe naa ko ñuy wax Cissé ko moom dëkk fële ca Saloum. am beneen bu ñuy wax Kéléman xaw ma ku ñuy wax Kandje ko moom. dañoo def appel d'offre. ki sant Cissé daan ne moom mën naa defar 10 tribunaux par exemple. waaw 10 yi day defar 5 ci 8 milliards. nu fay ko mu defaraat 5 ci 8 milliards. waaw duñ ko jox dara day njëkk a defar 5 ñu doog koo fay mu defaraat 5 ñu doog koo fay boo ko boolee muy 16 milliards. waaw ci 10. waaw 10 tribunaux. keneen ki ñëw daan ne man bu ñu ma joxee 28 milliards. ma defar 10 tribunaux. 28 milliards. waaw. tubaab bi ñëw ne la wax kii 28. waaw ton ki wax 28 daf ne day tabax ba pare tamit ñu doog koo fay. waaw muy ñaari sénégalais. waaw kenn ki Kandji la sant kenn ki Cissé la sant. waaw tubaab bi ñëw ma jàmbala ko fa indi. mu ne moom 75 milliards lay defare 8 tribunaux. ñee 10 la ñu war a defar. waaw moom 75 milliards ci 8 tribunaux. ci 8. 8. pas 16. pas pas 10. waaw pas 10 mais 8 ba noppi 75 milliards. ok ñu bàyyi ñaari sénégalais yi jox ko Ellipse ci 75 milliards fay ko lépp. waaw fii mu ne wax ak yow nii maanaam 5 ñoo pare 8 3 yi ba léegi pare gu te xaalis ba jeex na fay nañ ko lépp. xaalis ba jeex na. waaw. 5 pare. waaw 8 yi ci des xaalis ba jeex na. fay nañ ko xaalis ba jeex na te parewul état du Sénégal a ngi toppaat Ellipse 17 milliards. ok loolu mooy Ismaïla léegi nag bi ñu ñëwee ci tribunal bi ci boppam ni mu ko doon tabaxee. waaw
maanaam. Ismaïla waaw ma ñëw kay. xam nga li njëkk a nekk li njëkk a nekk càcc mooy. tribunalub Dakar. waaw tribunalub Fatick. tribunalub Géejawaay maanaam yëpp ñoo tolloo essence bi nga fa lakk. ñoo tolloo pont ya nga fa def. ñoo tolloo maanaam fondation yi donc mënut a tolloo. ñoo tolloo fondation ñoo tolloo pont ñoo tolloo findifeer. ñoo tolloo ciment ñoo tolloo ndox. loolu mënul amul virgule wu ñu wute. loolu nu mënee nekk. loolooy première sàcc. léegi Ismaïla nee na tribunalu Dakar Géejawaay bii laa lay jox. bu Géejawaay. li may wax ci Géejawaay moo walaabal fépp. waaw nee na 1300 tonnes ciment. 1300 tonnes. la fa def 1300 tonnes ci ciment. waaw la fa def. Ismaïla mën naa jënd ciment ak lan. waaw nee na 2700 mètres cubes maanaam béton. béton. 2700 mètres cubes béton. xam naa ñi jàng BTP moom danañ ree ba sonn. nee na beneen ciment beneen xeer bu sew bi. mais grainderie bi. waaw 2000 mètres cubes. 200 mètres cubes. bâtiment ba dëgër na. dégg nga ñëwal waaw. léegi fin de fer. waaw fin di fer. 5 tonnes. allah ko kii mën a yeew. dégg nga nee na 5 tonnes. nee na pont. pont 5 tonnes. waaw. nee na fer 2700 tonnes yi fer la fa def. 2700 tonnes fer. tonnes yi fer ci terminal Guédiawaye. junniy fer. waaw ñaari junniy. 2700 looloo waral fin di fer ya bari. 2700 non fin di fer ya bari. léegi poutrelle mooy dénk yi ñu koy Poutrelle, waaw, dénk yi ñuy samp di kéeg yi ñu koy coffre ak yooyu. waaw poutrelle. nee na 300 tonnes la fa def. 300 tonnes poutrelle. waaw ñetti téeméeri tonnes. waaw. ci poutrelle. alhamdulilah. léegi nag fii la wax ji nekkee nag. Fan. mooy fil yi ñuy installé. waaw. fil yi rek fil yi installé bâtiment bi. waaw. nee na 36 kilomètres la. 36 kilomètres. bâtiment bi. waaw. la fa def ci fil maanaam fil yi mu fa def. boo ko waaw. tàllalee 36 kilomètres la fa def. waaw mooy kii bi quoi. 6 kilomètres. xam naa dañ cee boole waale. Géejawaay gépp. Géejawaay. marché yeeg yooyu xam naa da leen a calculer waaye. léegi nag fii la gars yi di waxee day fen damay fen foofal. fii ah nee na 82 bureau la am. 82. waaw dëgg la. waaw. 82. waaw 82 bureau ñi daan fay def 82 climatiseurs. 82 clim. waaw. waaw loolu c'est normal. d'accord c'est normal. bureau bu ne. waaw bureau bu nekk clim. waaye li problème bi mooy biir clim yi daa amut contact daa amut commande. ah commande ñu koy taalee. amul. lu tax lool. waaw léegi nag Ismaïla nee na day jënd commande. day jënd commande. waaw. clim yi biñ ko jaayee amul commande. amut commande léegi day jënd commande déglul commande yi rek. commande yi. commande yi dafa am xeetu commande bu mu jënd 3250. 3250 ak 140 commandes ak 7113 commandes boo ko boolee lépp ay commandes Ismaïla jënd na ci 10953. comme non defe naa prix bi wala commande yi. commande kilim. ci la 82 commande la war a jënd. 82 commandes kilim bu amut commande laa musta gis. waaw loolu mënul nekk. ba noppi nga dem di jëndaat 10953 commandes. ku def loolu. Ismaïla Madior. danañ génn ab rapport lii may wax lépp da ngeen ko gis ci fii ci bëccëg kenn ab rapport jàpp na ko. waaw te lii nag noonu la ko defee ci tribunal yëpp. léegi nga ñëw ci nee na clim local yi mooy. clim lii mooy tribunal xam nga li ma clim bii mu wax nii. mooy bii nekk ci bureau yi bureau yi gars yi nga xam ne ci miir bi ci kaw. plafond bi lay nekk. léegi nag commande locale yi tamit moom am na 82 xam naa bi la bu ne ñaari clim. léegi su paree commande locale yi moom tamit jënd na ci 1502 clim commande clim. 1502. 2 commande clim. léegi nee na gasoil. waaw. gasoil. waaw 200 000 litres. de gasoil pour lan la. pour maanaam loolu ñu doon defar péage bi sax lëkkuñu ko oto yeeg dem beeg dikk beeg maanaam seen frais ci gasoil. 2000. ak waaw 2000 maanaam daal ñi koy tabax. xam nga 200 000 machine bi ñuy yor muy def nii di rek. di sotti di camion yi yor muy dem camion yi dem fee yanu fee ñëw arrière fii xam nga boo ñëwee ci péage bi nga defar dañuy teg ay seeni matériel. waaw. loolu nee na 2000 maanaam 200 000 litres. 200 000 litres. de gasoil 200 000 litres. te 200 000 litres yooyu. bi nekk Dakar 200 000 litres la. waaw. ba nekk Fatick 200 000 litres la. ok. tribunalu Tëngéej 200 000 litres la 600 000 maanaam fépp 200 000 litres. léegi 200 000 litres boo ko nattee daanaka 150 millions la ci xaalis léegi juróomi tribunal fu ne 150 millions loolu ñaata la
clim yii ngay gis ki commandé clim yi boo ko calculé. li mu ko defee defe naa clim 11000 la jàppatuma prix bi mu bindoon. mais soriwu ko boo ko calculé clim yi rek. tribunal bu ne jënd na ci clim waloolu 40 millions. tribunal bu ne. waaw léegi lii la. waaw mënoon naa koo topp ndax document bu mag la. waaye di ngeen ko gis. incha allahu taala léegi nag. maanaam loolooy Ismaïla. mooy Ismaïla léegi nag lii. waaw jëlee ko ci réew mi doy na bilan. kon la. Sonko ak Diomaye moom fal leen. ñan xëddi woon ñi xëddi woon dem watee li leen. maanaam buñ ko réccu ndax lii la réew mi doon doxe dëgg la te foo làmb nii lay demee nag. macha allah. dégg nga dolli ci nag tey Abdourahmane Diouf ñu koy jox ko ministre bi yor wàllu université yi. mu au lieu mu tabaxub université mu jékki-jékki dem tabaxub kaso. xel nangu na ko. Ibrahima Sy mi ñuy defarloo santé au lieu mu faj maladie mu jékki-jékki na ab université laay tabax wala ab kaso laay tabax danañ ko nangu. ñoom Ismaïla dañoo jékki-jékki maanaam dem ba mu yàgg maanaam Wuro Sogi la xaw ma. amut hôpital. waaw au lieu ñu defar kaso ñoom. maanaam ñu dem tabaxub hôpital. maanaam ministre de la justice bu defarul hôpital ñu laaj ko mu naan dafa loolu maanaam anomalie la mooy lu normalul la waaye ma ne ko loolu kay bu amee benn yoon maanaam loolu daa doy sëkk pour dàq daaneelu gouvernement macha allah kon bu ñuy boolee bilan ci bilan Diomaye ak Sonko mooy xeet yii doon dox ci réew mi nu dakkal ko waaw jërëjëf Cheikh Bara macha allah temps ba daw naa daw Cheikh Bara wax ji des na de temps ba daw naa daw mais Cheikh Bara waaw fin fer bi kii la xam naa day yeewaale ay kii Cheikh Bara ñu ñëw ci Amadou Sall. waaw Amadou Sall mooy coow ci dëkk bi. maanaam am na ak luubal goo xamante ni gii daal papaam dugaloon na ko ci yoonum jaay suuf ngir mu jël ni nga xamante ni bi nooy kii rek maanaam yoonum jaay suuf boo xamante ni bi am na tuuma yu rëy yoo xamante ni bi dal na ci kawam ci jamono ji ñu toll nii. dafa mel ni sax parquet financier bi soxla na ko. waaw Amadou Sall nag dafa soxla woon temps bu bari pour mu mën la ci defal analyse politique. non malgré que moom dugg ci Ismaïla nag. malgré que moom du acteur politique. mais affaire am dafa laal politique. li tax mu laal politique mooy Macky baayam. doomi Macky nag kon il faut même bu dul moom mooy acteur politique bi day concerné mbirum politique. damay wax ne Macky Sall li ko dal yàlla ba mu dal kenn. mooy dem ba mujj ci loxo yi ñi la gën a bañ. fii ne Macky Sall ba muy falu. mboolem ñi ko bëggoon te ànd ak moom mbëggeel boole leen ñëpp la tàqalikool adversaire yam jàkkaar looloon di xeex ak ñoom ñooñu ñëw mujj doon ñi ko gën a jege. mën naa cee wàññi rek Amadou Ba ba muy falu ma nga woon ci PDS. Ablaye Seydou Sow Modou Diagne Fada Matar Cissé Aïssata Tall Sall nekkul woon ci partem maanaam ba Omar Sarr mën naa ko lim ba mu bari. léegi ñooñu mujj nag. bi yëf yi jeexee maanaam dafa dem ba yëf yi di bëgg a jeex Macky Sall yëg ab wéetaay mooy ñi ko bëggoon dem nañ ñi ko bëggut a ñëw daa mujj nag doom ji jege ko parce que loolu widd ko def bi ko doom ji jegee nag maanaam ci yu mel nii maanaam moo tax bi mu demee yu mel nii mën a xew ci gannaaw léegi nag Macky Sall fii ne bu ñu waxoon ñun suñu xàqulaay taala waa Pastef nuñ ko bañ maanaam ñii di ko tuddoo nii ci penc mi ñoo ko gën a bañ fuuf dañ koo waxut waaw Macky Sall boo tegoon fii waa Pastef teg fii waa këram ne ko tànnal barke alxuraanu karim mu tànn waa Pastef te du tànn ñee loolooy li am. léegi nag moo tax affaire Amadou waa Pastef ci lañ d'accord de mais xambu gi dëgg ñee la dégg nga Marème Faye wax na fii ci pénc mi ba jeexal déggoo kenn ku bokk ci palais bi ku ko tontu kenn waxu ci ñëpp parce que yàlla gisoo ko bokk Pastef ku ci ŋàng. affaire Amadou bii gisaguma ko bokk Pastef ku ci toog di wax gisaguma ku bokk ci état bi ku ci wax yaa ngi dégg Amadou Marème Faye Sall bu woote woon fii ci Walfadjri xam nga mën ngaa jàpp ne Moustapha Diop da ko contre ne ko man de damaa bëgg a wax ndax dañoo tere Mansour Faye am na nu muy demee Moustapha Diop dana ko Marème génnal ci lii ngay nekk noppil mën na koo wax ba mu yebbi ko ndax am na cofeel ci moom waaye beneen télé ba mu woote dañ ko ubbil rajo yi muy xaabaabal ba mu paree wax léegi réccu léegi loolooy dox ci réew mi nag il faut ñu xam ko léegi benn affaire Amadou maanaam gis nga waa opposition bi dañoo jàpp ne Macky am na moyen am na réseau suñu laalee doomam dana indi moyen dana ñëw allié wu ak ñun ñu xeex ak ñii dégg nga léegi Ablaye Wade toppoon na doomi Macky Sall non Macky Sall toppoon na doomi Ablaye Wade dem na ba tëlatu woon kenn ca lañ rëcce woon ñun parce que dañoo topp doomi Ablaye Wade léegi bu ñu toppee doomi Macky Sall mën naa am coow li dana bari ba duñ ñu tal ñu rëcc
yooyu yëpp dafa nekk ci biir léegi nag affaire Amadou man su ma xëyoon la 7 la ñu wax de wala la 6 muy wuy si ñu ne ñëwut te wóowuñ ko woon du ma moo bett ndax fii waxoon nañ ko fi ci lu mat ca ay weer ci gannaaw ñu ne woon woo nañ ko Racine si nangam ma ne woon attention def leen dànk dossier bi bu ñu ko jàppee lu jóg rek ñu ne ci lépp mi ngi ci biir nu dem ba mu yàgg déggatoo ci dara ba ma ne woon kon de xam naa gars yi dañ doon fen ñu jékki-jékki mu yënguwaat démb am na kon waxoon day wuy ji ku sant Njaay ndaw si ku jigéen ki rek ki ci nekk ci ku jigéen ki ba nii may wax ak yow dégguma ci dara xaw ma wuy ji na xaw ma wuy ji wut xaw ma lu xew léegi foofu boo gisee may jiital loolu mooy Amadou nu woo ko du effectivement wala bokk ci ñun waa Pastef parce que rapport bi ko laal nun liggéeyuñu ko Macky Sall bi mu fiy nekk la rapport épinglé Farba Ngom muy rapportu CENTIF boobu moo tudd Amadou Sall du dëgg moo ne Farba bi mu jëlee 125 milliards yi Sénégal gis nañ mu dugalal Amadou Sall 10 milliards réew mu normal nag bu ab rapport tuddee nit dañuy woo nit que déglu ko amul lu ci anormal wala boog ab singli wala lenn man bu ma jëloon sa 10 millions ñi may enquête ci bis bi ñu gis ma dugalal saa njóogu mi 2 millions danañ woo saa ne ko yow kat dañuy topp kii gis nañ ko mu jox la 2 millions léegi lu tax mu jox la ko soo nee man de dama doon jaay ak sama oto mu ñëw di ko jënd ah danañ ne waaw moom da doon jaay ab oto jënd na bu dee da ngaa waxut lu leer ñu ne kon xëy na da nga ko yaa ko digaloon yaa ko wan fa fan denc ba nekk comprendre moo tax nit mën nañ koo woo ci yoon mu dem wuy ji ñibbi mën nañ ko woo mu bañ a ñibbi parce que li ma jàpp mooy Amadou du siibalu état dégg nga parce que xëy na Serigne Saliou mi ngi expliqué. maa ngi ñëw ci laa jëm si. 50 lii dafa soxla yoo xam waaw non xam nga dossier boobu sëñ Saliou yi wax bu dee am naat accès guñ ca. bii nu ne laay wax. waaw mooy Farba lu anormal amu ci Farba lan jàpp kenn du weddi ne Farba dugalal na Amadou Sall 10 milliards. léegi Amadou nag dañ koo woo ne ko Farba mii dafa jël suñ 125 milliards gis nañ mu dugalal la 10 milliards nan la demee su fekkee li ay waa këram wax dëgg la mooy terrain bi ab terrain la jaay foo jëlee terrain bi mu ne sama baay ma ko jox nga génn terrain bi ñu ne nee nañ 2004 xaw ma 2005 la terrain bi amoon Macky Sall am ab terrain jël ko jox ko doomam jaay loolu moom bu Amadou ñëwee toog ci kanamu juge wan ko mooy contestation sérieux mu dem parce que gis nañ fii Ablaye Sylla xam ne ku ne xam na ne yaakaar naa bari na dossier la gars yi wax woo nañ ko ci dossier mu dem wuy ci teg ay preuve ñibbi ñi delluwaat ko woowaat ci beneen dossier mu teg ay preuve ñibbi kon Amadou mën nañ koo woo mu ñëw teg lu wér ci taabal ji ne lii sama teere baaya moo ma ko may ñu xool këyit yi mu légal amul jullu ci yoon di sikki sàkka dañuy constaté ne Farba bi mu jëlee 125 milliards yi jënd na ci terrain loolu lu mën a nekk la man moo tax man fu ma doon Amadou man di ko digal xam naa du ko def nag ndax danaan Seex day mel ni Seex Yérim muy digal Sonko waaye bu doon man damay ñëw su ma ñëwee bu fekkente ne yor naa preuve yu leer dama koy joxe bu may ñëwit xam nga ku ñu woo ci yoon nga bàyyi sa gannaaw it loolu baaxut mën naa ànd ak góor gi bu ñëwee du yàgg mu leeral rek te dem léegi bu ko defee foofu li ma bëgg a wax rek mooy ñun nan xaar ñeenti mbir mooy Amadou mën naa ñëw teg ci taabal ji lu leer day dem ñibbi bu tegut lu leer day des ci biir mën nañ koo woo du ñëw mu bañ a ñëw bu ñëwut mën nañ ko ne constaté ci enquête bi ne am na comme seqal lii woo nañ ko dikkut mën nañ koo lancer mandat d'arrêt itam pour mu ñëw par force ñeent yi bu ci nekk mën naa am bu ci mën a am nag nun du effectivement ci ñun comprendre nga li ma la wax mais buñ jàpp ne nit bu fekkente ne dafa taq rek saa buñ ko woowee maanaam ñaar la mooy bu ñëwee day tëdd wala nangam gis nga ñoom Mame Boye Diao mi ci dossier Ismaïla Madior bii ñu leen woo mën nañ cee set wecc te teewut ñoo gën a taq koy taq mën naa am mais ci dossier bi ñu leen woo maanaam man bu dee dossier Amadou bi man état néewul Amadou daa dem trésor jël fa dara néewul Amadou daa sàcc suufu Sénégal jaay ko néewul nangam état dafa wax ne ab rapport moo ne Amadou ak Farba dañoo am transaction wu 10 milliards ñu ne woo leen ko mu leeral lii rek la du singili du cible du dara li may wax Amadou ne ko dawal nag waaw loolu ci laa jëm si gis nga waaw li ma bëgg ñu xam ko rek dawal xaaral ma ñëw rek ci laa jëm si
gis nga nu mu tuddati maanaam gis nga affaire yoon yii Amadou ak ñoom Marème il faut ñu xam ne ñi gëm ne fii soppiku na jubal jubanti moo fi am état bii mën na maa waat ne xàmmeewut doomi Macky Sall ak doomi Farba Ngom ak doomi keneen bu ñëwoon tey teg lu leer ci taabal ji amul luñ koy toppee bu tegut lu leer it maay doomi Macky du ko ci génne. loolu il faut mu leer te ñu xam ne tamit gis naa Sampol Dias ak kenn ku ne naan topp doomi jaamur yi di woo du loolu. loolu moom mooy li ma jot a wax nii kon loolu leeral na ko. ndégg nag dossier bi daa bëri coow yoo xamante ne maanaam mooy li ma la wax ñun buñ bëggee fukk Amadou dem ci kaso bi waa kër Macky Sall bëgg nañ fukk ñaar fukkam Amadou ñëw man damaa gëm ne bëm ji mu def ci Amadou la set day ñëw nangam tolloo bi mu def tell jooju man li ma gëm mooy waa opposition bi ñoo ci gën a taxaw que waa pouvoir ndax man gisuma waa pare bi fay dal léegi nag li am mooy fausse information yi tamit da cee bari lool tudd nañ ci Racine Sy tudd nañ ci nangam Racine Sy ngi nii di jël avion ko ñëw kenn waxatu ci loolu dara man dama ne la du ma ne du dëgg parce que cool yi ni mu ci demee jàpp naa ne mën naa am woo nañ ko waaye bu ñu xëyoon la set ñu ne Amadou ñëwut it man du ma bett léegi nag li am mooy Abdou Karim Mbacké moomu ñuy wax man Abdou Karim xam naa ko waaw bu wér Sénégal nag daa neexut a waxee ndax boo waxee ci nit bu dee Mbacké ñu ne la mu nekk taalibe murit tax mu koy faral man Sa Ndiogou sama xaritu benn bakkan boo xam ne dem naa ba Rëbës seeti ko dem naa kër baayam barki démb di ko ndokkeeli muy Dan Sarr dañ koo jàpp ci reddition des comptes bii doomi Mbaye Sarr Sénégal mësumaa toog ci télé di ko tudd sax bay jéem a défendre parce que liggéeyam la lañ koy toppe xawuma te pourtant barki démb toog naa ci télé ma ne Tahirou Sarr de bu fekkente ne caution mat na sëkk li gën ci état mooy mu jël li mu joxe def ci poosam moo gën Tahirou def ci kaso te xawuma Tahirou mosuma koo gis xawuma ko xam Tahirou mais man doxewuma li ma bëgg a wax foofu mooy doxewuma kii sama xarit la damay toog ci télé bi di ko défendre muy Dan Sarr sëñ Abdou Karim Mbacké sama xarit la dama koy défendre Abdou Karim amul benn fepp suuf wu nekk ci turam wuñ mas a jaay wala ñu mas koo def fenn amul ay jege ñaaleen nag mën nañ koo wax ay nit ñooñu wax ko waaye man li wóor mooy Abdou Karim man xam naa ko bu baax nag amul fepp suuf laa wax wuñ nit di génne wuñ mas a def ci turu Abdou Karim jaay ko Abdou Karim mi ngi ci enquête bi PV bi dina génn mbirum suuf du ci bokk loolooy li wér nag moom mbirum suuf du ci dugg ci enquête Abdou Karim am na leneen lu mu séq ak Amadou nag loo xam ne ca loola lañ koy enquête waaye man mënuma cee dugg ndax secret enquête la ak fi yëfi toll pour sécuriser ko ab dossier am du ma ne la lii ak lii la waaye daal li ma mën a wax mooy du mbirum suuf macha allah loolu moom mën naa ko wax. ok Cheikh Bara temps bi. dégg uus nañ. xaabaabal nañ. waaw léegi nag moo tax maanaam dossier bu mel nii bu jógee dañuy ne nangam ku ne di lu ne nga ciy dégg. li wóor daal mooy ñun opinion bi. nan ci def ndànk te bañ koo def ak ndawal goo xam ne maanaam ndawal gu duuf la man li ma jàpp mooy lu simple la. lu gudd na laaj ma ndax dafa laale politique ci lu bari. lu simple la. Farba lañ gis mu jël ci keesu Sénégal tuuma luñ Amadou ne dafa dem keesu Sénégal jël fa dara. Farba jël ci kees gi loolu kenn du ko weddi. Farba jox na Amadou 10 milliards kenn weddiwu ko kenn néewu ko état néewul Amadou da koo sàcc. néewul dafa détourné terrain néewul dafa def nangam Farba jox na la 10 milliards kaay ñu déglu la. mais bu ñëwee ne man lii sama baay ma ko may kay. yaa xëy jeex na. su fekkee noonu la demee man jàpp naa ne amul problème. jarul dawit waaw. ok Cheikh Bara temps bi jeex na tàkk nag. fi mu toll nii sax xaabaabal nañ. romb nañ temps kon nag ñu tëjee ko. ñu tàggatoo kañ. fi mu toll nii kañ tëj tamit fi mu toll nii tàggatu parce que temps li ma koy tëjee daal mooy BFM Gadiaga. BFM Gadiaga nag bëggoon naa cee laal. temps ba jeex na. waaw li ma ciy laal mooy damay wax waa jàkkaarloo. waaw. yëf yi actualité la. ñëpp a ngi ciy waxtaan. dégg nga waaw. bis bu nekk nag waa jàkkaarloo ngi wër luñ jàkkaar lool. damaa bëgg xaar nag ba xam bu subaa moom liñ jàkkaar lool. danañ jàkkaarloo moom wala duñ jàkkaarloo moom. parce que nag ñi ngi wax rek waaye li normalut cim réew. Sa Ndiogou. waaw mooy nga falsifier aw kayit boo xam ne état ko moom. mérite moo koy jox nit amoo ko nga falsifier ko. waaw benn. dellu dem ci structure état joxe ko fa. di ci fayeeku di ci liggéey. ka amoon BFM war caa liggéey nga xañ ko yow mi ko amul nga fay liggéey. ñu la ciy fay ba ab rab loolu muy ñaar
rapportu ICE ñëwaat Cour des comptes xaw ma pour répondre. ñëwaat daal di ne yow mii maanaam da ngaa def nangam muy lu leer écrit noir sur blanc muy ñetti mbir maanaam ba noppi àll ne seen ndaw kenn waxu ko dara. ok loolu moom réew mu Macky Sall nekk ko man jërëjëf. même bu fekkente ne imprescriptible dafa prescriptible su demee ci yoon it li war nguur gi mooy yaa ngi jàngat di temps waa jeex na li war nguur gi mooy ñu non damay bañ ñu defee ne moom itam politique la xam nga Sénégal gars yi fi ñu bëgg a taxaw mooy dafa mel ne ku wuy ji rek léegi politique lañ lay wooyee nit dafa am yoo xam ne bu ñu amee cim réew bu ñu la woowut loolu normalut macha allah jërëjëf. voilà jërëjëf. jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ñu fàttali numéro numéro téléphone jàkkaarloo bi ñëpp ñu ngi leen di xaar dégg nga waaw ñu fàttali numéro téléphone Cheikh Bara Ndiaye borom def gis di 77 610 81 81 77 610